sarax ngir yàlla kuy defal waay yàlla ji yéenay joxe may nangu bur yàllaay fay. salaamaaleykum góor gi fi nga taxaw yoon la bu ma la fi fekkaat. yow la kan banaan bu ma la fi fekkati. c'est la police. ah bon tu es un aveugle. da nga gumba moo tax gisoo ma. yaa ngi xam ne dama gumba ba pare nga naan ma jugal fii. je suis un gumba xoolaaral la damay xool waaye duma gis. góor gi yow ma ni la yaa ngi xool nga ni ma gumba xoolaaral nga doo gis ma ni la xamee naa sa kanam nga ni ma démb nga ñëw Sénégal téye Burundi n'est-ce pas loolu nga ma wax. monsieur le policier li ma la wax noonu moo am man sa moromu baay laa bul ma fenloo. fenloo wu ma la góor gi sa olof yi dafa leer trop su kuy soog a ñëw Sénégal yow noo tudd sax. man maa ngi tudd Bazomba Bigirimana. Bazomba Bigirimana. bien sûr je suis un burundéen. donc yow da nga jóge Burundi démb ñëw Sénégal gën ñëw dégg olof. mais booy Burundi am na ay olof. xanaa jàngoo histoire de l'Afrique antiquité coloniale l'homme du Néandertal ak Pithecanthrope. gis nga góor gi yow sa kaa dama koy topp ba mu sës sa genre yi ñoo yàq Sénégal parce que dañuy yalwaan di gumbalu te gumbawuñu. booy kaa bi boo ko toppee di nga tarxis de te sa tànk mën na fa jaaree damm. tais-toi yow nañu dem nga woon ma fi nga dëkk. ok monsieur le policier. xoolal comme doo gis nag jubalal rek fu mu ne la jàddal nga jàdd. ok monsieur le policier. kii du Alaaji Suluk Njaay Suluk. da nga xam kii yow. waaw kam naa ko sum karit la Alaaji Suluk Njaay. waa Alaaji Suluk lan moo keew ba nga ànd ak policier bi loo defati. du suluxu de danga jaawale. waa kii lu ko dal mu naan dangaa jaawale dem leen nokk de xool ko bu ma la koolee sa verre yi nga sol laa xam ne am na loo defati ko sàcc. monsieur la police kii kan la sàcc lan la def dafa sàcc daw wala. yow nga ni kii suluxu la tudd. waaw kay Alaaji Suluk Njaay la tudd ancien combattant matricule F10 30 xaw ma KB xaw ma kii xam naa bu baax sumu dëkk ndoole yoroon na mu bor moo jabaram yëpp. monsieur le policier nañu dem bul déglu jargoñ yi waay. kanaa yaa jargoñ bi. monsieur le policier fii koñ bi ñëpp kam waa ji fu mu dëkk fi mu lay yóbbu dëkkul foofu de quartier naar yi la lay yóbbu dëkkul foofu kañ dem wala fu mu dëkk. kii fu mu jëm yow. monsieur le policier daw na koj ko ridumu koj ko capal jagumu. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen